internationale. SeneInfo International. internautes yi safoo seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey mardi di 15 septembre 2020 dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi bu ñu sukkandikoo nag ci ay prévision yu ANACIM di waa météo kon mardi bi mën nañ jàpp ne kon taw du bëri mardi bi daal donte taw bu fekkee taw dina am sax kon du bëri lu si mel ni Bakel Cap Skirring Fatick Kaffrine Kaolack Kédougou Kolda Sédhiou Tamba ak Ziguinchor daal foofu lañ yaakaar ne kon dina taw ay taw yu tuuti rek yeneen zones yi wala yeneen régions yi daal lu si mel ni Dakar Diourbel Linguère Louga Matam Mbour Podor Saint-Louis ak Thiès kon ab tàngoor daal lañ fay xaar maanaam kon foofu ab naaj bu tàng lañ fay xaarandi liggéey yi nga xam ne nag kon ay liggéey la pour mottali juma yi Tiwaawan kon sumb nañ ko bésu ba démb loolu nag mu tombeel ak 23e anniversaire génnu àdduna kii di maam Abdou Aziz Sy Dabakh nekkoon fi 3e xalif général des Tidianes loolu nag kon ñu def ko ngir rendre hommage kon jëmm ju baax a joojule nga xam ne kon liggéeyal na bu baax a baax lii di l'islam kii di xalif bi nag di Serigne Babacar Sy Mansour moom nag woote na appel confrérie Sénégal yëpp woo na leen woo population Sénégal woo diaspora bi daal ngir ñu dugal kon seen loxo ci liggéey yooyu nga xam ne kon dañ koy def ngir àggali lii di juma Tiwaawan président Youssou Ndour nag def na ci participation bu am solo moom sax rajo beeg groupe Futurs Médias bi daal groupe Futurs Médias bi yëpp muy rajo bi télé bi site internet bi yëpp daf ko jël ak journal L'Observateur kon jébbal ko Tiwaawan ngir daal communication bi jëm ci liggéey boobu député tam Demba Diop ñu gën koo xam ci Diop si moom tam dafa def participation bu am solo lu toll ci 500 millions ak 1000 tonnes 500 millions de francs CFA ak 1000 tonnes ciment ak 2000 tonnes béton 3000 mètres cubes ci suuf ak ñaari camions yoo xam ne daal daf ko jébbal kon waa Tiwaawan te nee na loolu participation bu njëkk la buñ sukkandikoo ci waa IGFM takkal sa max ngir roy sëriñ bi loolu nag ab campagne de sensibilisation boo xam ne kon jël ñii di organisateur màggal bi ñoom ñoo ko initié muy ay minicar yoo xam ne kon dañoo nar a wër Sénégal ngir daal sensibiliser kon nit yi nga xam ne bëgg nañ dem màggali ñu sensibiliser leen ngir ñu takk seen masque ngir daal moytu kon wallante bi gannaaw bi nga xamee ne kon màggalu ren gi daal dañ koy célébrer kon ci contexte pandémie Covid 19 bi. bu ñu jógee Sénégal dañuy dem ci Afrique nag directeur général sortant bu agence de la sécurité pour la navigation aérienne en Afrique di ANACIM nga xam ne moom mooy nigérien bi di Mohamed Moussa moom nag moom la ñu falaat kon ci boppu ASECNA ñu jàpp ne kon Mohamed Moussa nga xam ne moo fi nekkoon kon directeur général bu ANACIM moom lañ tabaat kon ngir ab mandat bu 4 ans gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon amal session extraordinaire bu comité des ministres bu ASECNA fii ci Ndakaaru moom nag amoon na yeneen ñetti nit yoo xam ne ñu ngi doon jonganteeg moom muy mauritanien bi di Hassen Ould Eli centre africain bi di Théodore Diosso ak camerounais bi di Zoa Etoudi. Côte d'Ivoire nag fi mu nekk nii dañoo jàpp ne kon moom mooy dëkk bi nga xam ne kon moom moo gën a daal avancé kon ci wàllum économie fii ci Afrique kon Côte d'Ivoire daal lañ jàpp ne instant bi moom mooy pays bu gën a riche ci Afrique de l'Ouest sax laay wax Afrique de l'Ouest Côte d'Ivoire kon fi mu nekk nii daal gannaaw bi ñu sukkandikoo ci ay données yoo xam ne kon Banque mondiale ñoom ñoo ko joxe yoo xam ne sax bi ñu ko publier yàggul Côte d'Ivoire kon fi mu nekk nii ñu jàpp ne moom mooy dëkk bi gën a riche ci Afrique de l'Ouest loolu sax li tax ñu wax mooy moom PIB di produit di kon lii di PIB muy produit intérieur brut bu Côte d'Ivoire daal dañoo jàpp ne mu ngi toll ci 2286 dollars ci fin 2019 kon loolu bi ñu ko jàppee kon day ëpp bu Ghana nga xam ne mu ngi toll ci 2202 dollars ak bu Nigéria nga xam ne mu ngi toll ci 2330 dollars. autorité mauritanienne yi nag fi mu nekk nii muy waa Mauritanie di nguur ga ñoom nag fi mu nekk nii kon dañoo daal taxaw temm ngir xeex lii di corruption ci loolu sax ñoom justice mauritanien kon jot na saisir lu toll ci 20 milliards ouguiya gannaaw ay dossiers yoo xam ne kon ñu ngi ko doon def muy ab instruction boo xam ne ñu ngi ko doon amal daal ci ay dossiers de corruption kon ci lañ saisir daal lu toll ci 20 milliards ouguiya
gannaaw bi nga xam ne kon commission d'enquête bi nga xam ne moo nekkoon ci mbir moomu moo xamle résultat yi nga xam ne kon presse locale bi moom moo ko siiwal. bu ñu jógee kon foofu dañuy dem ci xibaaru bitim réew ak Israël nga xam ne kon bésub mardi bi daal ci la nar a signé accord muy doon kon ay accord historique yoo xam ne comme mu ngi ko nar a signé ak Émirats arabes wante itam ak Bahreïn ngir daal ay normalisation ngir kon gën a gën a defaraat lii di seen ay relation diplomatique. loolu nag muy mbir mu historique ndax bu ñu fàttali ko sax depuis traité de paix yi nga xam ne kon amaloon na ko ak Égypte ak Jordanie ci 1979 ak 1994 kon lii mooy kon beneen accord boo xam ne am na solo lool Israël di ko amal ak kon ay pays arabes. dañuy jeexale ak États-Unis nga xam ne kon lakk yu métti yooyu nga xam ne mu ngi am ci ouest ci foofu kon ci ouest bu Amérique jot naa def kon lu toll ci 35 morts. président Donald Trump sax lundi bi nekkoon demoon na foofu la visite foofu la ca Californie wante moom nag ba léegi day continuer daal naan lakk yooyu li ko waral du réchauffement du ay changement climatique. moom Donald Trump daal nee na kon lakk yooyu li ko sabab daal du ay changement climatique donte kii di gouverneur Californie sax moom mu ngi jéem a wax président Donald Trump mu reconnaître réalité réchauffement climatique yi. ñu fàttali rek ne kon foofu la sax ca Californie ak Oregon nga xam ne ñoom la lakk yi gën a sonal Donald Trump dafa bëri trop kon ay partisans lii la ñu tey ci xibaar rafetlu seen teew li leen jox daje ëllëg jaa ngeen. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.